asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di nuyuwaat di leen ziare di sant yàlla bu baax di jaajëfalaat bu baax a baax ak gërëm Serigne Abdou Samad Mbacké ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawoo ni ko ñëpp waxee rek noonu ñu ko waxee woon ci bëccëg di ko sant bu baax ci taxawaay bi di ko jaajëfal bu baax a baax di sant mboolem ñi nga xam ne jaar nañu ci waxtaan wi te indi ci ay leeral yu mat sëkk. mën nañ cee tudd ku mel ne sëñ Babacar Lo bokk na ci ñi ci njëkk a indi seen i kaddu ñi nga xam ne noonu ñu ko waxee woon ci bëccëg bokk na ci ku mel ne sëñ Moustapha Saliou Diouf kaddu yi am na solo lool Serigne Saliou Diakhaté dikk na ci lu yaatoo yaatu ci Touba ca kanam anam gi mu nosoo loolu lu am solo la waaye ku mel ne Serigne Souhaïbou Mbacké Ridwane Ndoye moom it ñëwaat na ci. njëlbéen ak Touba ca kanam jaaraat ci jaar-jaar yu njëkk ya ba ni mu agsee fii loolu tamit liggéey bu am solo la te mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñu taxaw Touba ca kanam ci wet yëpp lañu noonu lañ ko mën a toppee ba ci sëñ Balla Mbodj mi nga xam ne ci ay kàddoom defe naa ci ñi nga xam ne ñu gën a ràññiku lañ ci Touba ca kanam doon ci indi ay leeral kon sëñ Moustapha Guèye bokk ci ñi teewal Touba ca kanam ca Thiès andi na fi kàddu yoo xam ne moom it macha allah. ci ab soññeete moom noonu rek la koy defee soññe bu kawe sax bu murite am na yàlla dëgëral nu dimbali nu ci liggéey bi bañ bokk ci amee ndam ñun ñëpp di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk nekk ci groupe bi seen i taxawaay am na solo balaa nuy wéy nag. man nag damay bàyyee jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci wet gi ñu féete woon mooy. ci biir dëkk bi ak yi ci aju seen naa fi ab président sëñ Abdou Fatah Guèye seen naa fi sëñ Balla Mbodj sëñ Babacar Lo sëñ Saliou Diakhaté sëriñ Souhaïbou Ndoye Ridwane sëriñ Moustapha Guèye ak yeneen ni jàmbaar gis naa leen fii ñooñu yaakaar naa ne wet yooyu moom jekku nañ ko waaye man fi ma bëgg a ñëw mooy commission bi nga xam ne mooy commission relation extérieure doon kuréel gu ne ci bitim réew ku ne xam na ne tukki genn wàllu mbugal la tukki ngir am addiya tukki ngir am loo dundal sa njaboot tukki ngir fegal sa bopp ab laaj waaye loolu yëpp taalibe yi sëñ Tuubaa yi dañ cee tegaat jël Touba ca kanam def ko ndoleen ni ko Cheikh Mamadou Mountakha waxe def nag organisation bu am solo moom Touba ca kanam bu dee fu mel ni bitim réew la jamono yi ñi ngi toll ci juróom-benn fukki réew ak juróom yoo xam ne réew mu nekk am na représentant Touba ca kanam bu fa ne muy ab coordonnateur akub coordonnatrice waaye lu jiitu loolu Touba ca kanam bi mu créé commission relation extérieure ngir mu nekk loxob Touba ca kanam ci biti di ko làmbal di ko jàppal di ko ñoddil di ko indil nii lañ ko nosé commission relation extérieure dafa créé li ñuy wax cabinet boo xam ne ñett ñiñ ko dénk ñoo fa nekk ñu nuyu Serigne Xarim Thian bu baax moom moo ko jiite bàyyi Serigne Gueye ak sëñ Massey Ndir biñ ci bàyyeekoo ñu créé secrétariat de la diaspora juróom-ñaari nit lañ fa def yu bàyyikoo ci ñeenti continent yi biñ ci bàyyikoo ñu créé bureau relation extérieure mboolem président sous commission yi ak seeni vice président ci lañ nekk am nañ fukki sous commission ak ñaar kon ñaar fukki nit ak ñeent ñoo koy piloté ak juróom-ñaari secrétaire yi muy fanweer ak benn ànd ak ñetti kilifa leen jiite muy fanweer ak ñeenti continent yi seeni jëwrin muy fanweer ak juróom-ñett
kon ñooñu ñoo ne ci bureau relation extérieure. noo ngi nuyu sëñ Mbaye Tène mii ñu taseel ci bunt bi di ko jaajëfal bu baax moom it ci ab taxawaayam ak pasteefam di ziyaare bu baax sëriñ Abibullahi Mbàkke jëwriñu Tuubaa ca kanam di ko ñaanal sëñ borom dëgëral ko te dimbali ko ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def ci biir liggéey bi ngir nekk gim nekk ci bopp bi doon kaaraange ci wet yëpp. noonu la ñuy jaajëfale tamit sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëriñ Abibu ci ab taxawaayam moom it ci biir mbooloo mi di taxawaay bu am solo boo xam ne bu dimbali liggéey bi la ci wet yëpp. di xam naa kàddu gi sax buñ ko yëkkati mën nañ ko yëkkati ci turu sëñ Mamor mi nga xam ne fi mu ne nii mooy président bu Touba ca kanam di ci def liggéey bu am solo ak mboolem ñi nga xam ne seq nañ ko ak ñoom ñëpp. bu ko defee lii ma fi wàccee nii jubluwaay bi mooy ñu mën cee sukkandiku jéem a indi tuuti leeral lu jëm ci Touba ca kanam diggante atum 2024 bi nga xam ne génn nañ ko li nga xam ne jot na ko cee def. loolu bu boobaa dina joxe ab gis-gis ci tolluwaayu Touba ca kanam fi mu ne xaw a waxaale tuuti ci diggante 2017 nga mu sosoo woon ba agsi ci 2024 tamit niñ ko baaxoo niñ ko Touba ca kanam di defee nag mooy at mu jot Touba ca kanam dafay waajal natt xayma li nga xam ne jàpp na ne war na koo mën a liggéey ci at moomu ci misaal fukki commission ak juróom-ñett yi nga xam ne Serigne Saliou Diakhaté indi na ci yaatal ak leeral gu am solo kenn ku ci nekk Touba ca kanam jox na la mission boobu tamit ñu ngi ko sukkandikoo ci li ñuy wax politique bi nga xam ne moom la Touba ca kanam di doxal maanaam ni Touba ca kanam di yëngoo ci biir dëkk bi te loolu tamit lépp delluwaat rek ci liggéeyal Serigne bi ci xidma ci dëkk bi ci li nga xam ne mooy wuyu turu Touba ca kanam te mooy li ko tax a jóg mooy lépp luy jëmee Touba ca kanam at mu jot nag bu at mi tàmbali dañuy daje ci réunion comité directeur waxtaan tënk nos ne lu jëm ci wàllu njàng mi war nañ koo xaymaal nangam ndax war nañoo defar nangami daara war nañoo tabax nangami daara boolu ndabul daara war nañ cee def nangam formation sëñ daara yi lu ci nekk ñu xayma ko natt ko jàpp ne lii war naa mën a nekk loolu ab naal lay doon poste de santé yi ñu ne lii lañ ci naal lu jëm ci siège bi Touba ca kanam di tabax ñu ne atum ren bii nañ ci def nangam ndax duñ ko songandoo ndax ginnaaw loolu ci fonctionnement la jëm ndànk-ndànk lañ ciy def. lu jëm ci jël am ndox yóbbu ko ci quartier yi nga xam ne yitte woon nañ ko ñu xayma lañ ca naal lu jëm ci lamp yi ñu wax lañ ca naal lu ci nekk ñu xayma ko takk ko teg buñ ko takkee nag dañ naan kon ci misaal bi muy 2024 bi dañoo wax ne 2,9 milliards lañu soxlaa am chiffre rond yi rek laay joxe chiffre rond yi du ma wax weccet ya cee topp ngir mu gën a neex a jàpp 2 milliards wala boog 3 milliards yu manqué tuuti moom lañ xayma woon ci 2024 bi ne loolu mooy li nga xam ne buñ ko amee li ñu yéene ci atum 2024 bi war ko cee def dana mat incha allah bu loolu amee nag kon dañoo war a jóg tàmbali dem di ko wuti commission yi tàmbali ñoom it kenn ku nekk liggéey bañ la jox nga nekk ca ñi koy superviser aussi war cee taxaw di ko taxaw liggéey bi di dox. wut googu ñu koy wuti nag ñu bàyyi xel ci ne xam naa dinaa ci ñëwaat ci lu gën a yaatu bu dee ci biir Touba gii wala sax ci Sénégal moom li leer mooy soxna yi ñoo ci man nosu googu nga xam ne am na ko doon wax léegi ci wàllu collecte bi ndax nit ñi dañ koy fàtte yooyu soxna yi moom def nañ ci organisation bu yéeme boo xam ne tax na ba li ëpp ci liy bàyyikoo ci Touba moom ci soxna yooyu lay bàyyikoo ñoom ñi nga xam ne ñooy jiite ay mbootaay nekk ci boppi ay mbooloo ñoom it di dajale ñu ciy def bu ko defee nag ci 2,9 milliards yooyu 3 milliards yu manqué tuuti yi nga xam ne moom la ñu naaloon ci atum 2024 bi waroon ko wuti biñ demee ba 2024 jeex ñu boole li nga xam ne moom la ñiy dajale ci biir Touba gi yor ay bolographie te ñi ëpp ci ñoom di ay soxna am na ci ñoom ñoo xam ne tamit nag ci sang si lañu bokk di ay jàmbaar lool ci wet yu ne nga boole li nga xam ne moo bàyyi ko Touba boole li bàyyi ko ci région yi nekk ci biir Sénégal gi yëpp boole li bàyyi ko ci diaspora bi lépp buñ ko boolee dafa tolloon ci 1,970 milliards mooy li nga xam ne collecté nañ ko ci atum 2024 ba tey maa ngi fàttali ne chiffre rond bi rek laay joxe àgguma ci weccet bi sew sewaan yooyu topp ci 1,970 milliards yooyu ndax dama bëgg bu neex gën a kii 1,970 milliards yooyu boo ko boolee ak li fi nekkoon ci li ñuy wax disponibilité bancaire te mooy
fonds de caisse bi fi desoon laataa ñuy dugg ci atum 2024 tolloon ci 511 millions loolu boo ko boolee daf lay jox 2,480 milliards kon da ngay mën a wax ne li Touba ca kanam yoroon doon ko yëngal ci atum 2024 bi yëpp ñaari milliards la ak genn wàll gu manqué tuuti mooy 2,480 millions loolu day tolloon nag 85,4% ci yéene ji ñu amoon ci année bi ndax li ñu mébatoon ci at mi mooy doxal ci luy tolloog 2,9 milliards maanaam ñetti milliards yu manqué tuuti la ñu amoon yéene doxal ko ci 2024 bi waaye bi année bi jeex bi ñu defee bilan yi def réglage bi yëpp gis nañ ne yéene jooju ñu amoon toll ci daanaka ñetti milliards yu manqué tuuti bu doon ab téeméer ak juróom ñett fukk ba ak juróom moom lijjantiku na kon ci année 2024 budget bi mën ngaa jàpp ne atteindre nañ ko à 85,4% boo boolee fonds de caisse bi fi nekkoon ak li nga xam ne collecté nañ ko dépense yi nga xam ne nag moom la ñu dépensé ci montant boobu jëmoon ci wàllu collecte bi nga xam ne li ñu collecté boo boolee collecte bi nekk 1,97 milliard mooy 1,970 millions nga boole ko 511 yi fi desoon yooyu yëpp biñ noppee liñ ci génnee dépensé ko nag ci biir dëkk bi nga xam ne investir nañ ko def ci fonctionnement yi yëpp dafa tolloon ci 1,99 milliards daanaka ñaari milliards loolu nag dafa tax na kon bi atum 2024 di jeex 482 millions moo des ci compte Touba ca kanam bi atum 2024 di jeex nga xam ne 2025 bii Touba ca kanam da koo démarré ak 482 millions yu mu am nga xam ne moom la tàmbalee fas yéene nag léegi nit ñi di ko jox mu ciy dolli di def liggéey yi nga xam ne naal na ko ci 2025 bi te mooy àggale yi ñu tàmbali woon ci 2024 bi te àggutoon sofaat ci yeneen yoo xam ne yu 2025 bi la